dafa am benn femme daal boo xam ne dama amoon ak moom ba di relation mais relation bi dafa dem ba daal man sama bopp daal dafa dem ba jéggi dayoo ci man parce que it mag la alors ak jeeg la xam ne sax moo féete ak mag encore waaye dama amoon ak moom relation bu ndaw ci ay ak ree mais dafa mujj daal xeer bi fu ma doole dafa mujj doy waar lool sama côté man nag jéem naa def naa lu ma man pour bàyyi ko parce que benn du sama nawle ñaareel ba maa ngi soxna voilà daal mais pour mu bàyyi ko nag mooy sama problème aussi waaw def lu naa ci sax même ñaan wax dëgg yàlla tamit fay naa ci pour sama diggante moom mën a quitter complètement ndax li may def nii bëgguma ko xamuma ko encore mën naa ne ci moom laa masa defee nag surtout noonu ci moom quoi vraiment naqari na ma lool su yàlla defee su ma yàlla natoo nag ba ma seq ak moom wala ma jotee ak moom après dafay am lu ma metti lool vraiment damay daanaka fanaanee jooy ko waaye ci affaire bi voilà li ëpp nag ci li may traversé nag mooy ñaare sama soxna génnee donc ñaare moom ci laay numéro filtré naa ko côté bu nekk mais des fois aussi ma dem ba nekk sama mémoire ma koo génne damay jikki woo ko téléphone mu ne ma bàyyi nga ma yow nangam nag voilà waaw ci gàttal daal man bàyyi ko laa bëgg complètement li ñu fréquenté xaw na yàgg man na parce que 8 mois 1 an quoi donc du sori côté boobu mais nag jaxasoo gi moom bu dee dëgg rek yàlla bëgg dafa koo bari ñaari yoon lan mas jaxasoo ñu ci des danañ gisee mais jaxasoo yoon ñaari mas jaxasoo bi ci topp it mooy dëgg la waxtaan naa ci ak moom donc nee naa ko waar naa ko quoi def ko lu nekk un jour dama jotee moom ñu njëkkee jotee ba pare dama ñëw am la ma naqare loolu dama ko woo téléphone immédiatement donc wax ak moom waar ko ni ko lii man lu ma ci dugal laa xamul lan mooy lii ko quoi lii ak yow lii nu mu la mën a dalee mu def même moom it def ko man ni ma man it xam man lii nu mu ma dalee voilà ma waar ko foofu voilà après bi ma ko woowaatee à la prochaine li ma wax mooy xanaa du yow yaa ma doon waar xanaa du man xamoon naa ne sa waar bi moo tax ma lay déglu rek xamoon naa ne da nga ñëwaat c'est le problème daal waaw mais jaxasoo bi moom vraiment pareewul xamante nag parce que man ne 1 an moom beegoo ma ne xam ëpp ko mais ñaari yoon si jaxasoo mu wax dëgg yàlla voilà xamante bi tamit mi ngi départ ci moom day jaay dafay jaay quoi parfum lay jaay parfum boobu ci la xamante man ak moom un jour muy wàcc ne ma yóbbaale ma déposé waale ba sama kër ma wàcc buntu këram foofu laa doxee ba xam këram bi bu ko wàccee ci la ma woo un jour woo ma ne ma damay dem xew sangam dama ñëw awoo côté boobu xanaa tamit damay yóbbaale ma nangam donc fu daal la relation bi commencé voilà ba nii mais jaxasoo bi ñaari yoon des fois nag deen gisee mais jaxasoo bi moom ñaari yoon ma sa jaxasoo waaw moom xaw a jafe nag wax dëgg yàlla parce que saa yu ma ne danaa ko bàyyi ba supprimer numéro am boole ko benn instant dinaa ko woo soit ma fexe ba gis ko jaar place am wala yu demee noonu loolu daal moom gën a naqari ci lu mu métti la vraiment waaw seex gi may seex ak pour sama jabar daal lu mu métti la vraiment aussi métti na ma trop ci kanam yàlla neexuma def naa lu ma man pour bàyyi ko wax dëgg fa yàlla tamit mais daf ma tëti ci quoi maa ngi jégalu aussi vraiment dama xaar nit su ma ko partagé fii xaj na dinaa ci am solution. salaamaaleykum dal leen jàmm sur Confidence tey nag dañoo ñëw pour ñu traiter benn cas boo xamante ne dafa xaw a doora waa ji nag dafa nekk koo xamante ne dafa marié am doom waaye nag jamono yi ci jafe-jafe yu métier la nekk lu tax loolu mu di moom dafa am benn soxna loo xamante ne da koy fréquenté soxna si nag jéeg bu baax la waaye soxna si moo ko mag ñoom ñaar jot nañ yàgg tuuti ba plusieurs fois am na ay relation yi ñuy seq waaye dafa dem ba si biir waa ji mbir mi da koo commencé métti parce que xam na ne lu muy def baaxul te bëgg na see génn waaye peu importe effort yu mu def chaque fois dafay delluwaat si soxna si mbir mi nag sonoon la ko lool parce que sonn na si njaaloo ba tax na jamono ji nag solution lay wër pour mën a génne si situation bi nii soxna si nag vraiment que chaque fois su demee dina ñëwaat te loolu nag moo ñu bëgg a doon dëgg sa waaja nag jamono ji nii xamatul ndax soxna si da koy diggee xamatul lu mu def dem na sax si maama ni pour ñu ñaanal ko pour mu mën a génne situation bi loolu moo waral nag mu ñëw si ñoom def confidence am jamono ji nag sonn nga dafay wër solution ñoo la laaj seen xalaat à travers les commentaires ana nan la waa ji war a mën a def pour mën a génne situation bi parce que mbir mu nekkee nii xam na ne baaxul te bëggul a continuer si lu mel nii ñoo leen laaj nag seen xalaat bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi
mën ngeen tamit dama seelaan suñu yeneeni vidéo sur suñu plateforme bu mel ni TikTok wala sur YouTube sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur Dëgg à Dakar